asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk internet yu suivre Sarr Production ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ñaanal jàmm di amaan mbégte ak yéen dikk ak yéen ci seen beneen émission jotaayu ndaw ñi tey ñu ànd seeg sunu soppe sunu Seyda Fatima Lo bu Touba comme niñ koy waxee xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo dugg ak ñun si thème bi directement ñu indi thème bu am solo macha allah muy li jëm ci wàllum sunu ay statut xam naa dina ko gën a yaatal ginnaaw bi mu nuyoowee incha allah Seyda asalaamaaleykum ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi dugg directement ci thème bi incha allah. alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi nuyu mbooleem jullit yépp waaye di ñaan kàddu yi fekk ñu ci jàmm yàlla muy borom jàmm dolli ñu jàmm waaye ñu bàyyi xel bu baax ci dundu doomu aadama ci société bi ñu bàyyi suñu xel ci li ci biir société bi ñu bàyyi suñu xel ci li société bi jël ba defee ne moo ci raw te fekk ne yàq na ci société bi lu baree bari te société bu yàqu day yëg ngeen ne baaxul ci am réew. société bu yàqu kan ci la mën a jóge muy lii di jigéen. société boo xam ne jigéen ñépp dañoo yàqu société boobu duutu baax waaye société bu baax boo dégg mu dëgër kooku société ba jigéen ña ca boppam ñoo baax ñoom lañ yar ca yaram lislaam ñuy dundug lislaam di am lu ñuy jomba def waaye di am lu ñuy jomba wax ndaxte yëg ngeen ne àdduna ak jamono toll na foo xam ne lii ñu leen indil tey moo ko indi muy li ñuy wax statut nag phénomène la bu génn ginnaaw bu portable yi demee ba ci ñi koy ŋàbb sax âge bi ñu war a am ba yor portable sax tollu wuñ ca waaye dafa demit ba bokk ca dundu gone yi ñu boole ko ci waaye statut moom yi ana fan lay feeñ ana lan lay yàq muy jikko yi nga xam ne moo nekkoon ci biir kër yi ana lu mu tàqale tey jii tàqale ne ndey ak baay tàqale ne doom ak yaay waaye tàqale ne ab dëkkandoo ak moroomu dëkkandoom waaye tàqale ne ñaar ñu bokk borom kër te kenn ku nekk gisagoo sa moroom statut tàqale na la. statut yooyu lan mooy statut mooy li xale yi di sañse macha allah da ciy dugal kàddu yooyu bàyyi mu dem ñoom rafetaay ba ak taar ba ak wanante ga kenn ku nekk fa nga toll ak la nga def te mën la koo séddalee ci junniy nit balaa ngaa tëdd kooko loolu mooy statut. waaye tey dafa dem ba fi ma fiy waxee point boobu mooy ñun ñi nga xam ne ñooy yaay yi mbaa yi ngeen li ñu statut yàqal mooy statut dugg na ci biir kër yi ba tàqale doomi bàyyi dugg ci biir kër yi ba tàqale bokk gi dugg ci biir kër yi ba féewale borom kër yi ak soxna yi ndax lan lépp lu jigéen di def ci wàllum solu ci gaaruwaale la ñu koy defee muy statut moom yi ci ngay gisee koo xam ne solu na ba pare waaye dina jël aw way woo xam ne ay wax lay def waaye borom xel mu gàtt ma koy nangoo déglu ba di ko moomale boppam ñooñu la ñuy wax ne nañu moytu lii di statut nañu moytu déglu ay kaddu te fekk na yow moomoo ko pour lan ngay déglu kaddu gu ñaaw di wax ne kii man lay waxal te tuddul ci sa tur. tey jii gis nañ ci ñoo xamante ne xeex nañ ci lii nga xam ne mooy statut xuloo nañ ci lii nga xam ne mooy statut bu statut ba nga liir ko da nga koy woo téléphone ne ko yow man ngay waxal lii nga def man maa def moo tax nga wax ko mu ne la nangam ak nangam bu la naqaree am na ci tey jii ñoo xam ne buñ leen mayee ca fañ leen mayee ñu bokk borom kër sëy ba foofa lay commencé noonoo ga lu tax mooy ñu ngay statut xale ba nan la mel bu dee ci njëkke yi bu dee ci gore yi bu dee ci rakk yi bu dee ci doom yi ñëpp ay statut boo tabbalee ci junniy nit jàllale leen la ko junniy nit yooyee xol yu baree bari soppeekoo na ci te dara waralu ko lu dul statut lañ la ñu indil mooy tey jii
kenn ku nekk am nga mbubb mu cher moo xotti woon daaw waaye tey ñi woo ko sol ndaxte day dama kaa stati woon soloon naa ko ci xew sàmmam bañ gis ko filmé woon nañu moo tax mënumaa delluwaat ci mbubb moomu moo ñu indil tey jii ñuy lépp ci marché yi lu ñu attanul moo ñu indil tey jii ñuy dem di wax loo xam ne mënuñu ko moo ñu indil tey jii suñu njaboot dem ba dépassé ñu lu tax mooy lu ñu stati lan moo tax xale yi tey jii génn ci biti di jaay seen bopp lu ñu sol ba man koo stati lu ñuy jëf ba man koo fréquenté ci biir mbedd yi mbokk yi di ko waxante ci biir WhatsApp yi di ko jàllalante te lépp bëgg loo xamante ne lu ñuy stati la ca lay bokk loolu mbokki soxna yi ñu war a xool stati lañ nañu indil ba mu commencé ak léegi ay féewaloo ak concours mooy ñëw ci lii di stati bis bii ñu jubli yàlla ñu ko fekkee muy tabaski kenn ku nekk am na ñoo xam ne seeni bopp nga toj ñii nit na bëtt di jooy ñii am nañ ñu leen naqari ndax lañ war a am du ñu ko am waaye stati moomee la ñuy xalaat seen moroom may stati ñi di ko gis te ñoom duñu stati tey jii jël nañ seen doom ju jigéen jooju di ko concurrenté doom yi ci biir kër gi dem lépp ndeysaan loo xam ne mënoo ko ngir ne mbokk yi xale yi ñu ne ci kër gi duñ solu bàyyi sama doom ji te tey sa doom jooju yow miy yaayam attanoo ko waaye lan moo la teg ji fitna mooy la ñuy stati te moom di ca bokk ana kii diw lu ko tee solu wax joojee ñu lay wax ci sa ginnaaw moo la tax a dugg ci lii tey am na jéeg boo xam ne dugg na ci lu mënul teggi sax am nattam te natt ba kat benn nit la waaye noosee na ko ci bis boobu ngir bëgg a wonewu ci wàllu goog yi raw moroomam not moroomam naqaral moroomam not ko ngir lan ngir da rek stati ba ca lañ koy génne tey jii am na ñoo xamante ne bii bu ñu lu mu guddi ci bisub tabaski gi incha allah ñooñu dinañ xaar stati yi ba mu dugg kenn ku nekk sa jaral leen léegi ba nga xam ne dañuy dem ba mètre bi nga xam ne moo gën a ndaw ci mètre yi xale boo ko jox du ko nangoo sol lan moo tax mooy damay stati yaay am na yaay yoo xamante ne lan moo tax seenu diggante fenqali ko mooy bisub tabaski ba du stati seet sàngam yaa ko gis ak ñaareelam yaa ko gis ak ñetteelam gis nga lim def fee defu ko fii lépp la ñuy stati xar yi sax dañ koy stati di concurrente ay xar ba am ñu xeeb la nga xam ne moom la leen seen jëkkër indil ba nga xam ne ña nga cee xuloo tey kër googee tabaski ga ba ñu koy rey kenn tudd sa moroom lan moo tax dafa xeeb li mu ko indil ndaxte borom kër ba loolu rek la am dem nga ba féewale yow ci sa bopp yow jigéen jooju stati boobu moo la yóbbe loolu yi nga meree ci sa borom kër bi waaye ba mu amul woon kenn daawul xam sa xarum moroom fan la nan la toll te tey stati tàqale na ko yow mbokk soxna yëgal ne fii àdduna la dara saxu fi yi ngeen fii wax yépp ak di ko fi weccax di konte nañ leen ci moytu lu bari ndax am nañu fekke woon daaw de waaye dem nañ bàyyi ko fi moo ñooñu ëppoon am xar gën ñoo seer la ay mbubb solo nu mu leen neexee statut nu mu leen neexee waaye vidéo yi daw waaye ñoom ñu ci biir suuf si nit ñuy dëgg di dem boo seetloo loolu du la jëral mukk ngay dem di jël fi jàmbur bay leb aw yoon yaay ji lebu yoon mooy ku leb te mënoo jaar fa nga xam ne fa nga ko jële woon ndax fayagoo ko tey ji tabaski rey nañ ba pare lekk nañ wàjj yi ba pare waaye am nañ ñoo xam ne benn yax la ñuy lekk suur ndax lañ leen di fayeeku bi subaa te xamoo kooku kañ lay ñëw te buy ñëw mën na laa toroxal ci say diggi moroom nga doon damu nag di jàmbaare di kontaan naan la ma bëggoon am naa ko lijjanti naa ko fekk na di fenn waaye lenn rek moo tax nga def mooy statut mbokki jigéen ñi ñun lan lañ dese ci statut lal yi sax dañ koy statut xar ma dañ koy statut ndugg bi dañ koy statut sol gi balaa kaa sëriñ bee gis dañ koo statut sëriñ bi soo moytu day dawalu otoom di seen statut yi te moom mii borom xottu mbub mi buñ paree summi nañ ko ba tëdd nañ leen moytu statut conséquence yi muy indil mooy li ci njëkk mooy ba ñu ko commencé léegi nit ku nekk lépp loo amoon génn na ci biti lu waay doon nëbb rek ñu ci biir statut yi dem na ba nit mën a tutal jëflante kenn ndax statut jàmbur boo xam ne moom la teg statut yooyu moo soppi jikko yi waaye moo xuloolee ñi nga xam ne ñoo bokk kër ñoo fee wala wujj yi di guggul ci kër gi ñoo fi indi kujje gu rëy gi ñu nekkee ba tey ñuy xëppante asib ndax lan statut kenn ku nekk bu yemoon ca la nga moom di xool la nga moom yem ca la nga moom jaamu yàlla ci li la yàlla jox tey lii lépp du la fekk te li muy métti métti mbaa li muy neex neex ñun ñëpp fi lañ koy bàyyi na kenn ku nekk di xalaat guddi gi ngay njëkk a fanaan ci bàmmeel ànd ak i bor ñu di la fitnaal ba kere ñu lay fekk si moom statut moomee am ñu la cay jox vocal
di la félicité naan la nii la tey de moom xolam bi du neex du fanaanoo jàmm ñooñu ñëpp ñu ngi fàttal seen bopp sawara woo xamante ne bi ëllëg mën nañ caa tab bi ndax lan ay iñaanante ndax nit ki iñaan feebaru ki ñaan dafa bari ci biir nit ñi ba tax na sax feebar la mujj fireeku am na ñu ñuy analyser dara jàpp leen lu dul iñaan ndax nit ki bu ko yàlla mayee nga bëgg a tolloo leen moom te tolloowu leen loolu dafa métti am na ñoo xam ne li ñuy dugg muy bor yu métti yi dañoo dëkk ak koo xam ne yàlla moo ko wërsëgal ka mu wërsëgal yow lam la wërsëgal boo bëggee doon sa dignité bañ koo perte yow gëmal sa bopp loolu li la yàlla defal tolloolee sa bopp fi nga yem bul xool ma sàmba bul déglu ay wax ne man nii maa tax bul déglu ko solu ne man nii maa tax armuwaal yaa ngi fees dell di tuuru waaye kenn du sol moom ma nga soloon démb moom ma nga yóbbu woon ca xewu démb doo ko solaat ci tabaski gii xam ngeen lan moo ko waral statut ndax nee nga man gisoon naa statut nañ ko gisoon naa ko mbokki jullit bi nit ñaa ngi féewal ak seen jëkkër yi di xuloo ñoom féewal ak seen doom yi mënatuñoo am lu leen doy lekkatuñ ba suur lekk gi sax dañ koy statut di ko filmer ko di ko statut nii la lalee nii la defee ka nga xam ne ginaar la ko yàlla may moom mu toog na moom bu dee koo xam ne day ñeetaane te fu mu toll ma ngay biir nit mbagg kooku xolam du neex am na ñoo xam ne nag naqaral la rek moom lañ ci jublu am na ñoo xam ne cat sax moo leen ci topp ba tey ji dañoo feebar ba ñu paasee ci statut ba ñu nga tëdd feebar seenu tànk mënta jóg mbaa seenu loxo mënta jóg mbaa feebar cat topp na leen ci ba fi mu ne boo leen gisoon tey jii daaw bañ statut ak ren jii doo leen gis ci statut yi te dañuy wax ne nit ku nekk war naa nëbb li nga xam ne moom la ko yàlla may suturaal ko yéen ne man day fii ab jaar-jaar dong la dama fee tibb rek ngir ñu atte ma ëllëg waaye fitnaal fi nit ba duuti nelaw wala fitnaal fi nit ba duuti normal ci këram wala fitnaal fi nit ba mën a tuta ŋàbb ak njabootam wala not fi nit ba duuti tekki dara ngir ne man kat su ma paree stati ko nit ñi xam ne man maa moom fii maay balancé fekk ne yow doo dara ndeysaan kuñ ko wax nga mer waaye mbokki jigéen ñi moytu leen concourante bi moytu leen lii di stati ak kaddu yi ngeen di dugal ci biir moytu leen gaarwaalante bi te kenn ku nekk am nga koy waxal nit ñi nga xam ne ñoo ñaaw njort nga xam ne bu ñu la dégloo dañ naan diw man la doon waxal fu mu tasee yow ngeen daal cay nekk te yooyu yëpp li koy def mooy seytaane moo yor ay ministre am fal leen nekk ci xol yi ngeen topp leen doom yëpp riir nañ wuti ko seytaane nekk ci suñu biir te duñu bàyyi ndax saa su nekk bu jàmmee nga wuyu ko ca lam lay wax fanaanoo portable bi di ko seetaan yow julli fajar ga romb na la doo ko mën a julli ndax 3 heures ngay tëdd am na tey jii xale yoo xam ne wala mag ñoo xam ne leer na leen na julli wuñ fajar lu leen ko teg mooy guddee tëdd ndax di seetaan ay statut mbokk yi portable bi jël na waxtu jaamu yàlla yi jël na waxtu julli yi jël na waxtu tudd yàlla yi jël na waxtu yar suñu njaboot gi jël na waxtu toppatoo suñu borom kër yi lépp lu ñu ko teg mooy lii nga xam ne mooy concurrente bi ci biir dem na tey jii ba ndey ku bokk ak nit ndey ak baay du tudd moroomam dem na ba kenn ki yëg ne kii da ko ëppale di ko jaay tax na ay noon la ñuy doon kon nañ leen moytu lii nga xam ne mooy statut mooy génnee lii naqari nit ñi ndax nit bu la xamalu dara amul lenn lu lay naqara waaye ka xam sax nag te gëmul yàlla lay naqari am na ñoo xam ne amuñu temps seetaan statut am na ñoo xam ne ku leen tey kar ngir tontu leen ay message mbaa ngay concours ci ñoom mbaa nga naan ñaw dina ko gis ñooñu amuñu temps seetaan statut ku koy seetaan yow sa xel fa mu yem booba nit ñi dépassé nañ ko personnalité yi dëgg ñun taluñu yooyu ñu ngi ci yeneen lu tax mooy jamono jaxasoo nit ñaa ngi riir di julli di teel a nelaw di teel a yeewu di julli di ñaan li yàlla delloo suñu njaboot gi ci woon lislaam yar leen ci lu bon yi ñuy dégg ci suuf si suñu borom jéggal ñu ko yàlla muccal ñu fii ak fa ñu jëm jaamu yàlla googu moo réer moo tax ñu koy fàttaliku yéen sama mbokki jigéen ñi ak yéen sama mbokki borom kër yi boo leen defee ni ngeen def statut ngeen wëlbatikoo ko ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala te bokkaalewu leen ko dara lépp loo xamante ne xadis la ñu di ko wax di ko def ci olof nit ñi di ko firi ay ñaan kenn ku nekk di ko wax di ko firi loolu mooy la am sens waaye waxuma tamit ba tey gone yi nga xam ne dañuy muuru di statut posé xef yi ak wéy jël alxuraan teg wala ngay jàng alxuraan yow loolee nga def boo ko jàngatee am na ci loo xam ne suñu borom bëgg ko sant la ko nga di ko def ngir ne man kat damay muuru moo tax may jàng alxuraan fekk na yow la alxuraan di tere moom nga def
kon muuraay gi nañu ko fonk te xam ne mooy suñu avancement mooy tax société bi dal bu ñëpp muuroo ñoo góor ñi dañuy dal jigéen ñi dal yar bi duggaat ci biir kër yi ñuy fàttali ko waxtu juróom yi di ko samp ci suñu doom yi di leen wan ne fii la lii mooy li ñuy jëriñ fii ak ëllëg mbokki jullit bi sàggane nañ lii di alxuraan da ngay dugg ci ay kër day poussière fa ñu koy teg yàgg lool portable naan ko man de fuñ ma fàtte jëli ma waaye yow de buñ la fàttee fekk la ci sama wet sax man la ñuy jël bàyyi la fa te kooku moo ñu yor fii yor ñu fa ñu jëm kon yàlla nañu yàlla may jëf yoo xamante ne ëllëg duñu rus ci kanamu borom bi waaye yàlla nañu yàlla may njaboot gu wëlbatiku sax ci njubug suñu borom gi waaye yàlla nañu yàlla saxal ci njubam gi waaye jubalal ñu suñu njaboot gi xiir ñu ci li ko neex ndax ëllëg day sawara woowee yàlla muccal ñu ca yàlla nañ ci yàlla muccal yàlla nañ fekki at yu baree bari ñi jiitu yàlla na leen yàlla jéggal ñi fi nekkoon daaw te nekk ñu fi ren ñi fi nekk nañ leen bàyyi xel ne mbir mi ay numéro la rek te ku yegg si dem te dara du ci wàññeeku bu ñu bàyyee xel loolu nga xam ne mooy dem gi nekk ci waaj mi gàddu sab saak te xamoo kañ nañ lay dab yow doo bokk ci lii may wax yal nañu yàlla may ki nga xam ne du teg benn jullit naqar xanaa du jéggula boroomam saa su nekk xam ne kat man nii jigéen laa de waaye sama moroomu jigéen mi may teg naqar naa ko teggi ndax xaw ma kuy jiitu te ku dem yóbbaale te baaluñu la yóbbaale nga bakkar boo xam ne ma nga lay xaar dalaa deñ kooko daa ñëw fekk la fa te fii àdduna la ñi ngi fi de waaye kenn du fi tibb lu dul jaamu sa borom te doo ko bokkaale kenn moo lay jëriñ gëm nag li la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil nga raw gaa yu baax yépp te ku la gis roy la fonk sa bopp fonk sa njaboot fonk sa valeur l'islam téye ko te bu ko may kenn bu kenn foyee sa pas-pas ndax loolu mooy li nga xam ne mooy suñu avancement fii ci àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla may yal nañ bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam buñ jàkkaarloo seen borom duñu rus insha allahu ak suñu njaboot ak njabootu l'islam yi asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.